bu dee xar nag bu amee fukki weer ak ñaar baax na mooy benn at su amee fukki weer baax na su amee juróom-ñetti weer baax na surtout léegi am na xari race yoo xam ne dañ lay war xarum 6 mois nga defe ne ñaari at la am waaye bu boobaa du tax mu mat tabaski de 6 mois du ko mat de yenn borom xam-xam yi ñoo ne gàtt na mat 8 mois ñenn ñi ne déedéet na yegg 10 mois ñi ne déedéet na yegg 12 mois kon nga gis ne maanaam yépp baax na waaye 6 mois moom du baax bu ko defee nee na yooyu boo ko mënee am moo gën donte ñun suñuy coggal bëy du ci bokk xar mu jigéen du ci bokk wax naa ne bokk na ci li état bi war a corriger ni ñuy indee coggalu tabaski ci tabaski yi coggal yépp ay xar yu góor a ciy nekk mais loolu pour lan la loolu santaas nit ñi la pour ñu jënd xar mu góor par force mais jënd xar mu góor du force jënd xar mu góor da nga koy mën soo ko mënul dem wëri bu jigéen waaw coggal goo xam ne yow lu ëpp 2 téeméeri xaran fa benn bu jigéen nekku ci benn bëy nekku ci loolu mooy par force jëndal bu góor loolu état bi daf ko war a imposer ñiy dugal ay gàtt foog ñuy dugal ay xar yu jigéen ci biir di dugalaale ay bëy ci biir ba nu yëg ne bëy jënd ko tabaskee ko du dara mais bu fekkee doo gis bëy fenn dana dem ba sax boo moytuwul bés boobu bëy gën a jafe xar mais daal coggal yi nañu leen di exiger ñu ciy dugal bëy parce que ki tabaskee xar ëppalewul tabaski ki tabaskee bëy ëppalewu ko tabaski de kii am na ñeent fukki junni jënd xar mu baax kii fukki junni dong la am wala juróom-ñetti junni dong la am dem jënd bëy kee rendi ca këram yéen a tabaski mu rendi ca këram yéen a tabaski ëppalewu ko tabaski ci yàlla waxuma yàpp nag mën na ko ëpp yàpp mais du ko ëpp yàlla te am na nu muy demee ci seeni yéene waa ji ëpp ko yàlla su dee yàlla dong nga tax moo tax coggal yi foog ñu dugal ci bëy sharia moo ko yaxal sharia fi mu tuddee xar yi fa la tuddee bëy yi nag moom defe naa day am beneen paar boo xam ne fa lay jëm parce que ñun ci ñun loolu du suñu aada mooy jënd fi nag moom jënd fi xar ko gën a yomb xanaa lu dul ñoo xam ne amuñu njëgu xar amuñu njëgu bëy ñu cotiser dem jëndi nag def ay saam séddale ko loolu mën na nekk koñ bi mën nañu xool néew ji doole yi yëg ne mënuñoo jënd xar mënuñoo jënd bëy ñoom ñu cotiser bu ñuy def junni ñoo xam bu ñuy def ñaari junni ñoo xam ñu dem jënd seen nag su bés baa ñu rendi ko toj def seeni saam loolu ci xar rek nga ko dul def mais ci nag mën nañu cotiser jënd nag tabaski ko am nga tabaski mais ci xar nag demal nga jënd xar su fekkee yéen ñi ci kër gi yépp mënu leen ko dimbalante leen na ku nekk yëkkati 20 000 francs dimbale sa grand wala nga dimbali sa papa mu jëndee ko xar mu baax te yéene leen yéen ñëpp su dee yéen ñëpp du ngeen ko mënandoo wala bu ngeen ko joxee tey seen facture courant ngi nii taxaw di leen xaar fayagu leen ko facture ndox maa ngi nii taxaw di la xaar fayagoo ko sa location baa ngi nii taxaw di la xaar fayagoo ko xale bi fee muy jàngee weer wi dee na fayagoo war nga ko fay nga jël yooyu yëpp dajale ko def ko ci tabaski mi toog naan yàlla baax na loolu moom yàlla santuñu génneel yooyu ay bor la comme consommé nga ndox mi ba weer wi dee bor la génne ko courant bi consommé nga ko ba pare génne ko location bi weer wi dee na génne ko njàngu xale yi ki doon jàngale weer wi dee na génne ko lu ca des nag boo ci mënee tabaski nga tabaski bu desul loo mën a tabaski ku la dimbali nga booleeg la nga yor nga tabaski boo ko amul nag nga jënd ndawal togg sa añ bu baax am yàpp nit ñépp te am nga tabaski ndax yonent tabaski na la yonent moo rendi ñaari xar ne sunu borom bii day sama tabaski la def naa ko li wajhillahi taala waaye beneen xar bii maa ngi koy rendil ñi nar a ñëw ci sama xeet te du ñu am tabaski waaleel naa leen waaw ku yonent tabaski ëppul yaakaar moo ëpp yaakaar waaye kittale la ko jox ki ko mënta defoo ko bokkoo ci tabaski moom parce que ñi ko mënul la wax moom tabaski waaleel na leen ci xar mi à part xarum boppam mu rendil ko boppam moo tax ku amul it soo mënee soppi sa añ nga soppi sa añ xam ne loolu la yàlla dogal ba yàlla neexal jamono su beneen yoon nga bokk ci bu ko defee yooyu ñu bàyyi ci xel nee na xar mi nag su dee béjjën bi damm na waaye nàccul wér na baax na waaw xar mi da doon mbëkkante béjjën bi damm mu dese benn béjjën waaye nag fi mu samp woon wér na xar moomu mën na tabaski li ñuy bañ mooy mu des nekk góom ñu koy tabaski waaw wala ñu xar nopp bi te li ñu ci xar jëlul ceeru nopp bi maanaam bu fekkoon nopp bi 10 centimètres la 3 centimètres yi demul tuuti leen ci xar rek loolu mën na tabaski wala ñu dagg geen bi wala
mbaa li ñu dagg ci geen bi yóbbuwul ceeru geen bi wala kaaru geen bi bokk ceer bi moo baax waaw maanaam geer bi bu doon 10 centimètres la dagguñu kaat yi wala 3 yi mais am na tuuti luñ ci cof rek yooyu tamit bu wéree mën naa tabaski waaye bu wérul nag mu def góom ba muy nàcc loolu gënalul sharia di ko gënal mooy nga wut yu baax su ko defee nee na yooyu mënuñ ko woon a ñàkk dénkaane ñu beesalaat ne bu ñu koy defit ñu def ko te yàlla tax xam ne maam Ibrahima mi ñu koy royee yéeneem de yàlla dong la woon mooy wan àddina yépp ne leen lii ñu fi rëyal rëyul yàlla dong rëy lii ñu fi yëkkati kawewul yàlla dong kawe yooyu ñu bàyyi ci xel gën a joxaat sunu borom xàqam te léegi dañu toll ci jamono boo xam ne dafa mel ni yàlla foowukaay la nit ñi nañu jàngaat tawxiid ñu xamaat lan mooy xaqu yàlla yàlla dafa am xaq ci ay jaamam maanaam ab wàccuwaay boo xam ne jaam bi daf ko war a wàcceel boroomam am na ay melokaan yoo xam ne kenn du ko askane yàlla waajib la ci sunu borom ngay fas yooyu manquement bépp jukku bu suufe bu manqué kenn du ko askane yàlla gëdd boobu ñu war a jox suñu borom ci ormal ko ci gëddal ko ci génne ko ci suñ caaxaan yi ñuy def ak tappali yéegu woote yiw ñàkk fayda yi ñuy def ñu bañ ci dugal yàlla te ñun dafa mel ni sunum caaxaan wala sunum foo balaa neex rek dañ ciy dugal yàlla mooy di gam-gamle sa bopp yow sa bopp ak yàlla mbaa di gam-gamle sa sëriñ ak yàlla mbaa di gam-gamle sa maamu sëriñ ak yàlla yooyu ay caaxaan la waaye ku toll ci sukuraat xam ko gis nga yàlla moom ku koy fonto da nga jubagul dee rek waaye bis boo jubee dee xam ne wallahi kenn mënul ci kenn dara ku dul yàlla daanu la tiim ak koo mën a yaakaar su bëree ba bëri jooy doo nga lay def ci ginnaaw koo làq woon nag ba tax ngay fowe yàlla ak di ko ñàkke orm ak di ko ñàkke teggin bés boobu bu jotee bu ñëwee day korosé ay loxoom rek bu yàggee sax mu tuur ay rongañam waaw yow ki nga yaakaar mi ngi jooy te demagoo fenn te yàlla reyagu la ay signe rek la ko won ci sa bopp yaakaaram yépp jeex ci yow mu sëgg di jooy mooy mënul ci yow dara loolu mooy mënul ci yow dara léegi nag nga war a dem wéet ak yàlla mi nga xam ka taxoon nga di ko fowe moom génne na ci ay responsabilité bu yàgg ndax ba mu la tiimee la mën yépp def na ko dara lépp échec ñaankat bi di ñaan sëriñ ba di jàng docteur bi di bind def lépp lu ñu def mu échec nit bu tollee ci dee loo dugal mu échec lépp nag saafara bi daan fajek ñaan gaag piqûre baag perfusion baag comprimé lépp lu ñu xamoon ne lii ko def loo def mu delloo la waaw wa qiila man raaq waaw wa zanna annahu lfiraaq waltafati saaqu bi saaq woo leen docteur ba ñu daw woo leen sëriñ ba ñu daw ku nekk indi ñu dajale léeg-léeg nga gis nit ku dee ba pare ñu fekk garab yéen ko doon fajee ci wetam nit ku dee ba pare nga fekk saafara yaag yéen yaakaaroon ne moom lañ koy delloosee yépp tege fa ñu jël ci mbuus fas ba mu dëgër teg waaw lii lan la xam ngeen na am na keneen ku ñuy jëflanteel ku bët tegewul muy suñu borom waqiila man raaq waaye ki tëdd nee na moom biñ naan woo leen sëriñ bi woo leen docteur bi moom pare na ci moom leer na ko ne fi mu jëm kenn mënu koo wàññi parce que ki jàpp ci loxoom nii kenn amul kàttanu delloo subhanahu wa taala moo tax wa danna annahu lfiraaq nanu bàyyi xel ci bés boobu nañu bàyyi xel bàmmeel nañu bàyyi xel wéetaay wa nañu bàyyi xel ne wéetal nekku fa de lu dul sa jëf ju baax te dem ba yegg fa dogoy réccu nag dara jaru moo tax ñu bàyyi waat ci xel bu baax yàlla ñu yàlla dolli sutura buñ ci ñëwaatee dinañ ko gën a yaatal pour ñu bàyyi waat xel ci pas